خزينتي ما قصائد الكرام ولي تقول أبدا خير المرام. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك. am na bis ñuy jàng xasida am ñuy wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaloon ni ku ci bàyyiwul ñu jàng xasida yi nga ci sërëxal baat léegi ñu sërëxal la ca safaan ba muy ñetti yoon ñetti bërëb yi ñooyam fu ñuy jàngi alxuraan fu ñuy jàngi samay xasida fu ñuy waxtaane sa mbir fu ñu koy defee yàlla subhaanahu wa taala day teew yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam teew ma teew wér na war na noo xam ne xasida yi borom Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ñoo gën a màgg julli ak woor ak mbooleem jaamu yàlla yi subhanahu wa taala ndax moo ko bind li nu war nun ñi koy jàng mooy màggal leen ak wormaal leen ak sellal leen di leen yëkkati ci guddi yi di leen durus ci bëccëg yi bu nu xoolee gis ni tisbaar ak takkusaan dañu leen di yàllu ndax bëccëg yi kàddu yi day bëri ak wax yi waaye timis ak gee ak fajar dañu leen di béral ndax kàddu yi day néew ak wax yi su ko defee danañ ko mën a xerawlu war na ci bépp murit saa soo déggee ku yëkkati xasida yi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nga nopp boo ko deful jàpp ni la ngay wax moo gën a ñor wala la ngay def yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo mas nañuy jàng xasida am koy joxe addee sëriñ bi àndal ko ci xalimaam ba mu sori mu ni ko dama ko joxe addee sëriñ bi sori laaj ko ci xalimaam ba ñu jàngee ba nopp sëriñ Masamba radiyallahu taala xam ni ko moor mii moo doon joxe loolu sëriñ bi ni ko gis nañu ko waaye fekk loo xam ni ku la jaayoon yaag saw askan wa nga bokk wépp ba ju njëgg fi benn bërëb du ca jar wenn xaraf dangaa war bu ñu koy jàng rek nga diglu mu ni ko tuub naa ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaar lawoo ni ko mat na ko siiw na waccal xuroofi ka fi aali rusuli ci nooru dare barakta li ya rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil maarufi wallahu aalam mas nañu jàng xasida am ñu fay wax Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo ni diglu leen ñëpp maasi ni xeram mu wax ka doon jàng mu taxaw daal di ni xanaa xamu leen ni malaayika yaa ngi juróom benneelu asamaan di leen tongu day nuroog diglu toogu te jenn toogi malaayika yàq na lub jaam defoon teggiloon ab jaam àjjana yóbbu na jaam sawara bismillahi ko daal di àggale ñàkk yenn baati olof yooyu lu mel ni nga wala ka yooyu ñuy faral di wax képp ku ci dégg boo xam ne rek gis nga ni boobu njuumtale ba tey ñu ngi lay ñaan ci numéro boobu ñu waxoon boo ñu woowee jot ñu ci sunu numéro muy 77 837 47 62 doonte du yàq maanaa bi it waaye léeg-léeg dana ci faral di am tuuti am na naar bu mas a jàngal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo xasida ak sindiidi ba mu jeex mu teg ca lii wajud li qaari'ihi min indi qaa'ilihi burdan jadidan yaqihi l barda yallahu sëriñ bi wax ko am mbubb ako mbàjj siiw na loolu mu wax ci way wi day mel ni ku yalwaan am mbubb wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee na sama xasida yii suuf suñu leen di jànge ku nekk ca kaw suuf sa ñoo lay ramu bu ñu ko dee jàngit képp kuy wax malaayika yi wàcc di ko diglu si dañu lay móolu rek wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo nee na alxuraan waxi yàlla subhaanahu wa taala moo gën a màgg lépp waaye sama xasida yi moo féete kaw ci yéen alxuraan nit bu amee doom nu mu koy def ñu ni ko boot mu ne alxuraan day boot sama xasida yi xam ngeen ni doom du yëgub coono de ñu ni ko déedéet ndax ma nga ca gannaawug ndeyam Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo ni ñooy doomi alxuraan siiw na bu ñu seetee li yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ñetti lixlaas aku kaamil ñoo tolloo li ko waral suratul ixlaas lépp wéetal yàlla la subhanahu wa taala ak màggal ko naka noonu xasiday sëriñ bi lépp wéetal yàlla la ak màggal ko subhanahu wa taala wallahu aalam. ما غاب